guddik fukkel ga ak ñent ku ca julli juroom ñett rakka bu ci ne fatiya ak isha jaa juroom ñaar yoon mel na ne ko saraxa junni dinar gorel junni jam lele junni ñu xif te dess na nangu ak julleem ak koram te dess na ko musul ci ayu aduna ak alakhira wepp te bu bes penc ba dana bok ci ñi nga xamne duñu jaq duñu tite